salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen saxoo di seetaan seen bii di Sunugal d'abord TV ñuy am mbégte saa su ne di dikkaat ak yéen ci seen jotaay bu am solo bii di tolluwaayu jamono tey nag ñu di ci ànd ak Serigne Fallou Mbacké Al Baraka ñu ko présenté kenn mu nekk koo xam ne mu ngi dëkkee fii ci Touba mu xam ko bu baax a baax a baax a baax Serigne bi ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di fay nuyoo boobu bu baax te di leen siyaare bu baax tey jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ne moo fi nekkal lislaam nekkal fi Cheikhul Khadim Cheikh Mamadou Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba naal yi mu am liggéeyal ko Serigne Touba liggéeyal ko lislaam mu àggale ko waaye noonu la ñuy nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñooy ay rakkam di ay jëwriñam di ay taalibeem di nuyu tamit waa site internet bi nga xamante ne mooy Sunugal d'abord TV di ci jiital directeur bi ak mboolem ñi nga xamante ne mooy personnel ba fay liggéeyee loolu daal mooy kàddu yu nuyoo yi. jërëjëf Serigne Fallou ci nuyoo ba am solo boobu ñuy am mbégte bu baax a baax nag di seq ak yow waxtaan wi di la sant bu baax a baax ci disponible gi kon Serigne Fallou dañuy daal di ma dugg ci waxtaan wi rek fas yéene daal di xuus ci li nga xam ne mooy tomb yi ñetti tomb yi ñu war a waxtaane te muy actualité réew mi li ci njëkk mooy Walfadjri nga xam ne gis nañ ne dañoo coupé seen chaîne ak li ci xew lépp ci biir Sénégalais yi ci doon joxe seen alal ak yëpp ak Wave nga xam ne moo ci doon joxe alalam ci la Sénégalais yi doon joxe seen alal ñu dagg ko yooyu yëpp rek bëgg nañ ci am say jànget ak li nga xam ne mooy dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi mu tàmbalee ba fi mu agsi nii ak lan moo ci ëllëgu Ousmane Sonko ak président Macky Sall dem gi mu dem Russie nga indi sa jàngat bi ñu tëjee rek mooy Sëñ Mountakha Bassirou fan ñuy dégg nañ ay kàddu yoo xam ne jigoon na ci ñoom ñu koy ñaanal bu baax a baax fan gu dëgg wér mooy am ñu bëri am ñu ko jàngatee ci wàllum élection woote biir Touba kon tamit bëgg nañ cee indi sa jàngat incha allah kon dañuy daal di xuus rek njëkke tomb bu njëkk bi mooy Walfadjri. waaw jërëjëf ci laaj bu am solo boobu waaye dañuy jiital kàddu yi yoo xamante ne dañuy jaale mboolem ñi nga xamante ne ñoo fi bàyyi ko ci rawatina ci manifestation yi jàll mu nekk lu doy waar loo xamante ni kenn mënu koo rafetlu ndax damay wax bis bu set yaakaar naa diw dafa tëdd diw jarul woon li ci rot ci bakkan moo xam ya xewoon bu njëkk la moo xam yi xew di leen ñaanal sunu borom yërëm leen xare leen aljanay firdawsi mu mel ne bu ma ñëwee ci laaj bi ni mu demee mooy état bi ni mu doxalee digganteem ak Walfo mu nekk lu ñuy ñaawlu nag ndax Walfadjri Macky Sall ci boppam mi nga xamante ne mooy njiital réew mi xam na kan mooy Walfadjri ndax 2011 2012 jamono yooyu Macky Sall mi ngi woon ci ay xat-xat yaakaar naa bokk na ci ki leen taxaw Walfadjri bokkoon na ci léeg-léeg ba démb rek laay déglu Mamadou Matar Sarr mi nekk fi Touba di ci wax ay taxawaay yu mu amoon ci Macky Sall engagement yu mu jëloon ci Macky Sall bis bu set tamit ñu gis ay image yoo xamante ni dañ ñu koy tegal muy image yu yàgg yoo xamante ni nii taxawaay bi ñu am nii moom la ñu amoon ndax Sidi yàlla ko sunu boom dool yërmande loolu moo nekkoon yoonam ndax télévision bu nekk dafa am ligne médianam boobu moo xam dafay choisir neutre ci liy xew ci réew mi moo xam dafay choisir ànd ak nguur gi ci li ko neex moo xam nag dafay choisir féete ak peuple bi te Walfadjri dañuy faral di dégg ci seen télé bi ñuy wax la voix des sans voix mooy ñi nga xamante ni amuñu kàddu ñooy kàddu Walfadjri te ñi amul kàddu ci réew mi bari na te mu mel ne ñi fi amul kàddu ñi ci bari neexu maanaam doxalinu nguur gi neexu leen looloo waral muy jàll ca Walf bu fay jàll nag ba may dégg léeg-léeg ñu naan journaliste dafa war a am équilibre waaye ñoom li ma gis rek mooy seen liggéey en tant que journaliste la ñuy def boo xoolee France 24 barki démb li mu def ñoom nekkuñu ci réew mi amuñu benn intérêt sama ci Sénégal donte xëy na état français mën na am intérêt ci Sénégal mais France 24
amul lenn loo xamante Sénégal mën na koo yokkal wala ko wàññi bu ñu jëlee seen temps def reportage ci li nga xam mooy manifestation yi TV5 Monde yeneen télé yëpp def ko noonu ñu ko defee yoon la télévision yi nekk ci réew mi defee ko noonu mais malheureusement bi état Sénégal mayul télévision yi ci réew mi def ko rawatina nag Walf bi nga xamante ne moom la ci gën a sonal te li ma koy xamal rek Walf man xam naa leen xam goo xamante ne damay wax état na ci dellu ginnaaw ndax Walf bii ma gis nii am nañ détermination ak engagement boo xamante ni àdduna du yàgg ba xoqatal tax ñu dellu ginnaaw comme delluwuñ ginnaaw ca 2012 delluwuñ ginnaaw diggante ba fi Macky lekkeek léegi Macky du dem ba ñu naan ay nangami weer ay weer yu néew dese ko fi ñu dellu ginnaaw loolu yaakaaruma ko te lii muy def nii Walf day tax sax Walf gën a yokk engagement rawatina tamit manière illégale biñ ko defee xanaa nit ki kay booy tëj chaîne am war nga ko prévenir avant ne kat nangam délai bi tamit nekk délai boo xamante ne bu yam lay doon boo xamante ne xëy na du metti ndax état bu mu fàtte ne Walf dafa am ñu fay liggéey ña fay liggéey ay soutien de famille lañ ay père de famille lañ ay mère de famille ñoo fay liggéey ñooñu tabaski jot na nga tëj leen tabaski jot nga yóbbu leen ñoom ñëpp en chômage ñooñu tey ëllëg nu ñuy def est-ce que ñooñu dinañ am lu ñu tabaski loolu da nga koy bàyyi xel amaana Cheikh Niass mi nga xamante ne moom lay xeexal kooku am na lu mu dundee Moustapha Diop ak ñeneen ñi amaana am nañ connaissance yoo xam mën nañu dund mais am na ñu nekk ci Walf ñoo xamante ne ñii ay gardien lañ ñii ay peut-être ay techniciens ñoom siiwuñ xamuñ seen am demewul noonu seen salaire lañ yaakaar bu ñu tëjee télé bi lii nan lay demee moo tax li may ñaan état bi rek rawatina ministre bi nga xam mooy wàllum communication ñu xool ni ñuy doxalee ndax lii da leen di yokkal ay bañ rek ñoom nañu xool li des ci seen mandat nu ñu mën a jubóog sénégalais nu ñu mën a convaincre sénégalais ba buñ fi jógee bàyyi fi woy waaye jàpp naa ne nii ñu bëgg a doxalee nii moom du yoon waaw loolu daal coowul Walf loolu laa ci amoon lu ma ci doon sànni. jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yi am solo yooyu kon bu ko defee ministre bi nga xam ne moo yor wàllum communication kaddu yi nga ko bataaxal yi nga ko yónnee day ñaan mu déglu ko te dégg ko ndax yaakaar naa kaddu yi am na solo lool. jërëjëf kon dañuy daal di dugg ci tomb ñaareel bi te mooy dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi ndax yaakaar naa fi ne nii moo bloqué réew mi maam dossier bi daal moom daanaka dañoo dem ba nit ñi sax dañ cee far sonn boo ciy wax sax daanaka xol bu jeex nga ci waxee ngir da bloqué gi mu bloqué réew mi moom daal bëgg nañ ngeen say jàngat yu xóotu xóot daal indi ko ci askan wi. waaw dossier boobu damay wax ne mooy catul Sénégal ndax li jiitu pays de la Teranga lañu daan woowe maanaam dëkk boo xamante ne jàmm amoon na fi ñu daan wax ne dañuy naw ci li ñuy wax démocratie ñu daan naw tamit ci ay jikko ndax ñun amuñu alal buñ doon concours ak yeneen réew yi duñ concours ak ñoom alal duñ concours ak ñoom leneen mais ci ay jikko lañ daan concours mu mel ne nag dossier bi dafa am lu bari lu mu yàq ci jikko yi bu njëkk nit da daan am lu muy rus nit da daan wax ne sama papa mi ngi may seetaan sama yaay mi ngi may seetaan diw mi ngi may seetaan nangam laa bëgg a doxe ci laa bëgg a waxe mais nit ñi fépp nañ fépp koo xamante ne injustice bu metti waral na bàyyeetuñ xel kenn ci li ñuy wax que ça soit mu nekk kilifa diine yi que ça soit mu nekk kilifa aada yi wala ak ku mën di nekk bàyyeetuñ xel kenn ngir lan mer ak injustice te dañuy wax benn proverbe bu ñu faral di wax lu bari mooy fu dëgg amul jàmm mënu fa am kon ci dossier bii nii kenn sikki sàkkalut ne li ñuy wax politique rax na ci bu baax ndax dossier boo xamante ne ñu ngi ko sumb 2021 bi ñu ko sumbee dossier bi indi coow lu bari ma seetaan njiital réew mi génn wax daal di wax ne kat dossier bi état am na doole boo xamante ne am na yenn dossier yoon bu amee xëy na mën na am nu mu ci doxale ngir wut jàmm ma jàppoon ne dossier boobu duutuñ ci laal rawatina kilifa diine ku ci mel ne Cheikh Amadou Mountakha kàddu yum ci wala boog ay tànk yum ci doxoon ba jàppoon naa ne dossier bi moom àdduna lu dox bañ sulliwaat
ñu toog ba 2023 ñu sulliwaat ko la ca deewoon lu ëpp deewaat comme nu ñu koy wax wàllum réew mi wàllum koppar gi suufe lool wala boog mu impacté ko wàllu dembeeg dikki bi mu impacté ko lu ci baree bari dossier bi yàqu ngir yàlla kay donte liñ koy tuumaal dëgg la waaye sunu borom mooy maye moom moo may Ousmane Sonko mi nit ñi bëgg ko rikk kay rikk nañu bàyyi li ñu dellu ci jàmm duna vivre ensemble bi ñu xamoon ñu delluwaat ci donte dëgg mais di gën a doy waar dossier boo xamante ni depuis ñaari at wala lu ko ëpp ñu ngi ci ñu dem ba si biir ñu nekkat ndaw sii nii li mu doon toppi kii gis nañ ne du dëgg loolu jàpp naa ne bu fekkonte ne yoon mooy dox li ñu waroon def mooy jël dossier bi teg ne jël ndaw si nga xamante ne moom moo waral nangam nit yi dee jël ko denc ko ci kaso Ousmane Sonko mi ñu bàyyi ko mu dem campagne ngir waajal élection jàpp naa ne loolu moo nekkoon yoon mais su ma dem ba si biir ma dégg ñu ne lañ ko doon toppi amul waaye dañ koy topp ci leneen ak leneen loo xam ne du ma ci xuus ndax ni wax nañ ci ne loolu xëy na mosuñoo gis kuñ ci topp et cetera et cetera mu indi jafe-jafe yi mu indiwaat wax naa ko sànq xol yi commencé di tàqalikoo secteur boo dem tey boo demee ci wàllum presse tàqalikoo nañ ci dossier bi moo ko waral nga dem ci pouvoir ak opposition mënatuñoo bokk yoon bu ñu jaar dossier bi moo ko waral kilifa diine yi lu ne dégg nañ ko ci dossier bi moo ko waral leneen ak leneen loo jël ba ci enseignants yi wàllu éducation bi laal na ko ni mu demee ñi jaar fii ñu toj université yi transport bi doxatul dara doxatul ngir lan muy dossier boo xamante ni bañ ko toppee ba ci biir dañ ne kat ndaw si li mu waxoon du dëgg te loolu jàpp naa ne coow lii nii ba abadan nee nañ dañ koy def ngir état de droit lañ nekk mais jàpp naa ne lim nara lor Sénégal moo ëpp lam ko nara jariñ te bu fekkonte ne sañ naa te jàpp naa ne sax sañ naa ko ndax citoyen laa ci réew mi am naa fi sañ-sañ ñaan ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi mooy lépp lu ñu mën a def ba dossier bi ñu jël ko teg ko suuf ngir lan jàmm amaat ndax Sénégalais yi seen xel dalaat mais instant bi nii kenn kontaanul koo gis xolam am na góom bu ci nekk ngir lan ngir dossier bi moo tax maa ngi ñaanaat bu baax ñu bàyyi xam ne àdduna amul solo te Sénégal gi réew mu ndaw la ñoo ko bokk ñun ñëpp ay mbokk lañ ngir yàlla li ñu jot a tabaxagul ko su néew buñ ko yàq ngir yàlla li ñu jot a tabaxagul nañ xool luñ ci dolli waaye bu Adji Sarr mii ñëw yàqal ñu li ñu jot a tabax mais bu doon sax dafa yàq rek liñ tabax nii ñu koy gis mais li ñu tabaxoon ci ay jikko ci suñ mag ñu baax ci Ahmadou Bamba ak ñeneen jikko yooyu mu nar a yàq Sénégal commencé di dund beneen mel ne yeneen réew yi nga xamante ni tey ay ci guerre lañ judd ci lañ màgg instant bi nii loolu moo fi dox te luñ gën a dem day gën a indi jafe-jafe moo tax kon loolu dama ci ñaan état ngir yàlla mu xoolaat noonu ci doxale jëm ci wut jàmm ngir jàmm mën a dellu siwaat xam naa sax duñ daal di sori foofu dañuy daal di toftal ci thème boobu rek mooy président Macky Sall gis nañ ko ñaari fan yi ñu weesu mu demoon Ukraine ak Russie ngir dox fa tànk jàmm ànd ak yéen lenn ci chef d'état africain yi loolu moom nan nga ko jàngate maanaam li xew ci réewam bakkan yi fi rot maanaam gisuñ ko sax mu téwit ci damay gis ci kii ñu ne gisuñ sax mu téwit ci waaye dafa génn dem ci beneen réew di ko masawu ci yow loolu nan nga ko jàngate maanaam sa jàngat ci loolu lan la. loolu ñaari jàngat laa ci am ñaari jàngat yi mooy ñaari réew yu am jafe-jafe nga dem dox tànk jàmm seen diggante loolu mënuñoo def loolu rafetlu ko ndax ni ay faatu amee fii noonu la ay faatu amee foofu te jàpp naa ne nga dox jàmm ngir yeneen ñoo xamante naroon nañoo faatu bañ a faatu loolu yaakaar naa ne lu ñu rafetlu la waaye kan moo war a dox jàmm jooju ak yenn jamono lañ ko war a dox kan moo ko war a dox mooy yow
lee ñaari réew la yow benn réew nga yor problème mu benn réew te problème boobu yow mën nga koo régler ci ay minutes donte lee ci waxtaan xëy na mën na jël temps parce que et cetera mais bu dee lii boo bëggoon mu réglé wu benn fan mën na cee réglé wu benn minute mën na cee réglé wu nga bàyyi ko fi ay nit yu toll nu baree bari dee ci nga bàyyi ko fi dem ba seen réew yooyu naan da nga fay réglé ci ay jàmm est-ce que tey liñ naan bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba pare te dama laan dégg ñoo nit ki mënoo yor kilo problème di dem di lijjanti liibarub jàmm lijjantil sa kilo bi ba pare mooy maa ngi doon gën a xaar ci président de la république mooy mu xool nu mu indee jàmm ci réew mi ba pare door a dem Ukraine wuti jàmm donte dàq ñu dem gi waaye nag jàpp naa ne priorité bi fii la woon ci réew mi mu xool nu mu mënee indiwaate jàmm ba pare door a dem foofu ca réew moomu loolu daal lañ ci am luñ ci sànni ci kàddu googu. jërëjëf di fàttali internet yi rek ne yéen a ngi suivre chaîne bii di Sunugal d'abord TV seen émission bu am solo bii di tolluwaayu jamono di ci ànd ak sëñ Fallou Mbacké Albaraka kon jërëjëf sëñ bi ci leeral yu am solo yooyu dañuy daal di ñëw ci kii bu mujj bi rek tomb bu mujj bi rek da koy tëjee incha allah mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmee ko ci Baye Fall yi muy jëm ci wàllum voté ak xeeti politique nga xam ne mooy xew ci dëkk bi mu di ko naqarlu loolu daal lañ bëggoon nga indi sa jàngat gi tëjee foofu incha allah. waaw dañuy rafetlu rek kàddu yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yooyu waaye mu mel ne kàddu yi nag bi mu jubee dafa am li ñuy wax manipulation bi mooy la sëñ bi wax ñu dem waxe ko na leen bokk na ci sëñ bi nee na bu élection am ci dëkk bi am bu ñu voté ci dëkk bi te loolu képp ko xam sëñ Mountakha xam nga ne moom doxewul noonu ndax alxuraan sax daf ñoo xamal ne bu ngeen jotee nouvelle da ngeen ko gëstu ba pare donte sax ki leen indi nouvelle boobu am naa feqal wala nangam ak nangam da ngeen gëstu loolu ba pare niñ ci déggee mooy nit ki bépp xabaar boo jot na ngeen ko gëstu ba xam lan moo ca wér ak lan moo ca wérut mu mel ne ci man li ma dégg ci kàddu yi sëriñ bi li muy sàkku lenn rek la mooy dëkk bi dafa laaj xorma du koo xam ne élection ni muy demee bu fekkonte ne surtout Sénégal fii Afrique sax laay wax bu fekkonte ne élection lenn la mooy damay ñëw man kat lii ak lii laa bëgg liggéey bu ngeen ma fale élection jot ñu dem fal la mais demul noonu mais dañ ciy fayantoo dañ ciy xulu dañ ciy xeex dañ ciy rayante néew na Sénégal élection am te moortu am rayante jàppante bi waxante lu ñaaw ki yor caravane jaar ni léeg sax am ñoom dañuy teg ay xeeti sonor yoo xamante ne méngoowul ak dëkk bi loolu la sëriñ bi tere waaye woote kenn terewu ko kon ci ñi nga xamante ne ñoo may diglu pour tënkal leen li sëriñ bi wax rikk bu élection jotee képp koo xamante ne yow yaay candidat surtout politiciens yi ci dëkk bi ñoom ñoo war a njëkk a jafe lool xoolal ni nga mënee def ba waxtaan ak waa dëkk bi ngir ñu votel la ci ay yar ak teggin suñ demee bisu élection yow ñu nga xam yaa nekk ci dëkk bi tamit sàmmonteel ak xormay dëkk bi ndax jàpp naa ne ku jóge bu demoon ba xaw wi suture wala xaw wi war may dëkk bi keneen a waroon jóge feneen di ko def waaye nag du doon ki nga xam ci dëkk bi lay dëkk yow mi dëkk si dëkk bi war ngaa def la tout ba bu dëkk bi am lu ko metti mu bàyyeekoo si yow rawatina nga nekk murit rek bu élection jotee jugal nga teel a jóg dem rang soo rangee ba sa agsi ci yow nga xool ki la doy nga jël kayitam nga dem votel ko dem sa kër ndekki defar sa añ bu ngoon jotee nga taal sa télévision déglu résultat yi bu fekkee yow yaa gañe ka nga àndaloon nga xam ne gañe nga bu fekkente ne yow lañ gañe nga muñ xam ne li ëpp ci Sénégal yi ànduñu ak yow loolu mooy élection loolu la ñuy dénk ñëpp te di ñaan réew mi bu ñu demee ci élection jàmm am ci ak salaam waaw loolu daal mooy kàddu yi ñu ci bëggoon. jërëjëf sëñ Fallou
xam naa li ñuy cërloon ci waxtu sax dafa mel ne jeex na di sant bu baax a baax a baax ci déplacement bi di la ci gërëm bu baax a baax di la bàyyi rek nga tàggatoo ak internet yi. tàggatoo gi mu ngi nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yi sant la sant yooyu di santaat sunu borom bu baax ak Seexul Xadim yi ñu booleel ñaanalaat Seex Mamadu Muntaxa ak mboolem kilifa diine yi waaye di la sant yow mi nga xamante ni yaa borom site bii nii waaye di ñaan rek jàmm ci réew mi ndax jàmm fu mu amul réew moom pour mu développer dina jafe ndax kat bala ngaa tal toog fii di wax bala ngaa tal tabax bala ngaa tal toog di lekk bala ngaa tal nelaw nga am jàmm kon jàmm mooy fondement lépp nañu ñaan jàmm waaye nañ ko wut ndax jàmm du lu ñu ñaan rek waaye lu ñuy wut la tamit lu ñu dox jëm ca loolu mooy jàmm di ñaan ñi nga xamante ne ñoom la suñu borom jox pouvoir ñu mën a indi jàmm ci réew mi na mu gën a gaawe ñu ngi koy sàkku ci ñoom bokk na ci nag jamono ji li nga xamante ne moo mën a indi jàmm mooy coowal Ousmane Sonko Adji Sarr mi ñu xool nuñ ko mën a jël teg ko ci suuf waaye coowal 3e mandat bi nga xamante ne moo indi jafe-jafe ci réew mi ñu xool nu ñu ko mën a jëlee teg ko ci suuf ak yeneen moo xam injustice bi ñuy wax ak nangam ñu amaat jàmm ndax ñun réewu jàmm leen di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf kon suñu mbokk internet yi ñu leen di daal di jox dig daje ci beneen jotaay ci seen émission bi tudd tolluwaayu jamono ci beneen kilifa gi ñu daal di leen sant bu baax di leen wax ngeen wéy di ñu suivre te abonné ci chaîne bi ngir saa suñu def suñuy activité ngeen mën di jot jërëjëf.